Thiénaba TV sunu yëf la kon ñoo koy bokk taxaw. mbokk ngir daray Thiénaba TV du la rëcc bësal abonné bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. xadal xalbu min ahdi shababi duyunahu xadal xalbu min ahdi shababi duyunahu. julli ci njool Makka alayhi salaatu wa salaam di tëbb nag ci barke sunu sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala am ñaanal ki nu lonk ci jaaro ba di maam Ahmadou Ndak Seck ñaanal nag ki leen mujj tam rafetal seen liggéey yëpp muy sama sëriñ di way juróom sëriñ Madika Seck borom yàlla nee na lépp lu mag ñi naaloon ci dëkk bi ci ak baax moom la yàlla dogal loola nekk cërëm kon yal na yàlla doole yokk seeni leer ñoom ñëpp taas ñu ci barkeem ñun njaboot gi yëpp am mbégte bu baax teewaay bi nu teew fii ci guy gi moo xam sëriñ Babacar Sarr Ibrahima Sarr bés bi ñu tudde ko duppee ko nag seen mag sëriñ Madika Seck borom yàlla nee na fa tabarakallahu nekk nag bis boo xam ni ñu ngi ciy soññi ñëpp képp kuy taalibe sëriñ ma dikkee rawatina ñu féete Dakar ni ko Khalifa Ndiaye li ma woon ñoom ñëpp ak fu waay mën a nekk tey wax laa ilaha illallah muhammad rasulullahi jàppal ni yow boo déggee wala nga seetaan loolu mooy invitation ci yow ñëwal bëgg nañ bis ba sagu lool ci li feeñ ak li nëbbu bëgg nañ mu taaru lool bëgg nañ mbooloo ma bari lool te yiw na ñëpp sañse ñu ngi ñaan ñëpp nañ ci ñaan te jéem cee ñëw yal na nu fekke ñu ñëpp yal na nu tal li ci des nag mooy mbokki saam yi ñu bokkal lépp nga xam ne ñoom yàlla daa dogal seen way jur sëriñ Alsaan Gay mu baax te yaru jóge saam fette ngaay yar leen fa waaye ñoom bàyyi fa seen way jur mu ñaanal leen ci suba ñu ànd ñëw ànd ak caam Moor Gay fa tabarakallahu ànd ak sëriñ Alpha mii ñu tudde sëriñ Alpha Mamadou am taxawaay yu rafet ci dëkk bi ànd ak caam ngaay FM mii nga xam ni moom it bi mu ñëwee ci dëkk bi ba tey xeemem teefam ci dëkk bi day yokk bi mooy ñetteelu yoonam yaakaar naa aajo mi nga faju tëkkanam la jëm yal na jëm kanam fa yàlla sunu aajo ñu ñëpp kon ñoom it jàpp nañ seen siyaar le 9 janvier sëriñ baa ngi ciy woon ñëpp bii mooy ñetteelu yoon ci seenu farlu ñu koy def ñu am pas-pas lool nag ñi ay taalibe yi àqan di ay jàmbar lool nangoo liggéey lool nangoo jaamu yàlla lool moor mii it yàlla dimbali ko muy moor jàllaa bi am lante ñu bari foofa seq ñu bari di ay soppeem ndax yaram ñu bari di ay xaritam bi ñuy ñëw daanaka booy seet taalibe Thiénaba yi ñëw ci gën a. daanaka la mbooloo may bari taalibe Thiénaba yaa cay gën a néew. waaw ña ca ëpp. feneen lañu. ñeneen ñooy seeni sëriñ. waaye nag. ñoom ñoo bokk lépp. ñoom Moor ñoo bokk lépp. ndax ñoom bu ñu xewlee. Moor ak Alpha ak seen rak. dañuy dem. bokk ak ñoom xew wa. ñoom li ñu gëm. bokk ak ñoom li ñu gëm. kon ñoom li ñu gëm. di ko dund. mooy inamal moom ne exwa rek. loolu la ñuy dund moo tax ku xewle rek ñëpp takku taxawante ba lépp mat mel nam war a mel yal nañ ci yàlla yóbbu fekkee tal jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ñaan min yar min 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 yar min sallallahu alayhi wa sallam min yàlla nangu ñaani fekk koog jàmm. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV. wali say bi ahdun yab xëy an nasuunahu